xaaloo li yarkan li ab waa bi salaatini taws jawa isaatu ni kulla maayni xaaloo li yarkan li ab waa bi salaatini taws jawa isaatu ni kulla maayni. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki julli di mbokki taalibe yi ginnaaw bu nu sante yàlla julli ci yonent bi ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ñaanal jàmm di leen siyaare di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi lool di nuyu waa Sangam TV officiel ak mboolem koo xam ne yaa ngi ñuy déglu mbaa nga ñuy seetaan di nuyu sëñ Birane Touré bu baax a baax a baax salaamaaleykum. jërëjëf sëñ Birane Touré métier menuisier métallique dafa doon métier moo xam ne métier mu noble la di doon métier mu neex moo xam ne fekk duggoo ba ci biir munoo xam neexaay bi ndax ku ne xam na ne am métier lu am solo la waaye jàpp naa ne métier menuisier métallique da cee sax raw ndax boo ci nekkee mbégte mi ngi ciy am fierté bi nga ciy am dafa jéggi dayo loolu nag bis boo ci duggee nga koy xam waaye boo ci duggagul mën ngaa jàpp ne daa métti wala dafa demee neneen te fekk métier mu noble la waaw sëñ Birane. waaw maa ngi sant yàlla bu baax a baax a baax alhamdulilah ndax nit ku ne sooy liggéey di nga ñaan yàlla di ci gis sa bopp ndax benn métier neexul waaye nag foo nekk na nga fay suturlu di fa am li nga xamante ne nii moom ngay suturloo di ko te di ko doyloo ak nu mu mën a toll rek ndax métier moom du tuuti loo xas a jàng bu mën ko moom du tuuti moom incha allah tabaarkalla. waaw sëñ Birane man xam naa ne métier bi ma ci duggee ak léegi war naa mat fukki at ak juróom. fukki at ak juróom war na koo mat. waaw sëñ Birane place bi de maanaam centre la maanaam lépp fi am ci gàttal lépp loo xalaat ne nit a nga koy liggéey rek am na fi. ku ci mel ni menuisier métallique wala menuisier armignon wala menuisier bois wala clé minute wala imprimerie wala lu xeetoog ay defar ventilo. frigo maanaam lépp fi am rek daal ci gàttal mécanicien yeeg lépp am na fi loo soxla rek boo ñëwee fi incha allah des na la ko defal. waaw sëñ Birane foofu laay duggee yàlla dogal na ñiy def commande nag ñoo ngi leen di profité di leen wax ne bu leen yàkkamti ndax inde gaz yaa ngi nii di inde yoo xam ne sëñ Moustapha Ndiaye xasaayit moo leen ko créer ci 2022 bi. muy lu bees tàq loo xam ne feneen fu ngeen ko gis fu dul fii rek xam leen ne boobu pirate la te doonut bu baax bi original baa nekk nii mooy bii. waaw sëñ Birane original baa ngi nii moo nekk nii logo baa ngi nii képp koo xam ne jox nañ la ko boo ci gisee lii rek Moustapha Ndiaye xasida ko moom waaye boo ko ci gisul rek moomu ko pirate lay doon te doonut bu baax bi ndax bii gis nga ko qualité bu baax la te ñoo ngi ko defaree tôle 12 fer carré 10. lañ def ci biir nga xam ne boo si tegee sa cin wax dëgg yàlla cin li du demee boor du weng du def dara te la ngay togg dana ñor te du yàq sa gaz ndax wax dëgg yàlla boo si tegee cin du sari beg bi te du ko jege lool ba di ko xamal kon ay inde yu am solo la yu bees dàq yoo xam ne ñoom sëñ Mor Gueye ak sëñ Omar Ndiaye ak ñoom Badara buñ ñëwee sax ñoom danañ ci gën a leeral ndax ñoom kenn ku ne wax dëgg yàlla sa soxna am na ci incha allah kon inde yaa ngi nii. waaw dañoo toog ba mu yàgg xam ne jigéen ñi sonn nañ ci waañ wi matt maa ngi leen di sonal ak inde yi nga xam ne ñoo ngi koy defar te jaarul yoon inde yoo xam ne boo ko defaree une semaine lay am mu daal di yàqu wala sax mu daal di tuur sa ceeb te yooyu yëpp àq la moo tax ñu ñëw créer leen inde yoo xam ne moom da ngay teg ba daal di doyal rek inde yi am solo inde yaa nekk nii. li ma ci gën a neex de mooy. saa su ma yeewoo rek xam ne man war naa xëy dem liggéeyi loolu su ma ko xalaatee rek sama xol dafay sedd ndax ni ma la ko waxee woon sànq rek am métier dafa neex waaye saa su ma yeewoo xalaat ne man ca soudeur ba laa jëm rek sama xol dafay sedd. mi kay bëgguma ci yegg fenn fudul maa ngi moom ba tàqalikoo rek ba jógee fi rek maa ngi moom. waaw sama seede yaa ngi nii ku ci mel ni sëñ Badara waaw sëñ Badara bisimilah moom bu ñëwee def ci ay témoins yu am solo. waaw Moustapha Ndiaye moom dafa di sama doomu ndey di sama xarit
sama mbokk taalibe ñu bokk sëñ Tuubaa lool ba pare métier mi boole ñu waaw muy sama waaju baax a baax a baax a baax waaw ñun daal am nañ bégte ak kontaante lool ci bi ngeen seet si bi ngeen ko seet si waaw di ko sant di ko gërëm di am kontaante rek ndax góor dafa war am métier góor dafa war am métier man mii di wax ak yow am naa métier sama métier mooy menuisier bois comme ni ma la ko waxee sànq rek su ma amee lu ma gën a neex si métier mi rek mooy di xëy di ko defi di utu wërsëg di ko indi sama waa kër loolu rek sant yàlla la loolu daal di nga xam ni daal macha allah. moom li ma koy conseillé mu fonk ko. waaw te teg ko ci yoon te jub. waaw jamono ñu toll nii toll nañ foo xamante ne boo amee métier. teg ko ci yoon. waaw da ngay dem sa yoon. li nga wax ak client yi respecté ko. liggéey bi tegu ci yoon te am finition loolu daal laa koy dénk. waaw yëg-yëg bi ma ci am nag mooy day xale bu gëm boppam ku nangoo liggéey koo xamante ne bi yàlla suñu borom cëral na ko xasaayit wëlbati ko cëral ko mu am métier te ndawi léegi maanaam ku ci yor loo xamante ne bi wàllum njàng meek lu mu ci mënta doon rek danga cay bëgg a féetoo ngir bëgg lu yomb waaye nag li lay may jom mooy nga am métier moom nag yàlla dafa dogal mu am jomi jàngi métier ba man ko ñëw fii di ko fi defe fii ci Liberté 5 gëm boppam nag du taxaw ci kenn di la donguru wala muy dem fenn di fa wayadi moom xasaayit métier mi jeex na bu amee programme dem jàngi bu programme ba jeexee mi ngi ci métier mi ku ñëw fi nga koy fekk waaw yàlla dogal nag nu yàgg lool man ak moom muy sama xarit waaw te nekk koo xamante bi ni mu mel rek la mel moom du changé jenn jikko la yor macha allah. li ma leen di conseil mooy ñu bañ a yàkkamti seen àdduna ndax wërsëg kenn du ko dabu ji wërsëg da ngay toog mu ñëw fekk la fa nga nekk ndax yàlla bu la bindee rek bind na la nga xamante ne bii moom nga war a am ci sa dund. kon nag bu ñu yàkkamti nañ gëm seen bopp te xool ci Moustapha ni muy def ndax loo jàng rek ba soobee yàlla suñu borom andi la ci tawfeex ak ngëneel macha allah. xanaa sant yàlla ndax ay doomu aadama bu ñu dee ànd ba am ci koo xam ni suñu borom daa def mu créé loo xam ni ci réew mi ci moom la njëkk mosuñu koo gis fenn ñu gis ko ci moom ñu dem ba am ñu ñëw di ci def ay seede pour mu war a wër réew mi loolu dañ ciy am xol bu sedd guy rek te di ci sant bu baax a baax. Moustapha de moom day am message bu am solo bu muy jàllale mooy sëñ Touba li nga xam ne moom la daan santaane mag mu mës a yar ba noppi la njëkk ci yow mooy bu la defalee ab dëkk ba pare da ngay dem liggéey sëñ Touba mënee su koo waxal mënee su koo jëfal te liggéeyuloo liggéey ak jaamu yàlla ci la ganee ci kaw suuf ci la nekk ba jóge fi nit nag da ngay am métier boo bëggee ku la gis naw la boo waxee sëñ Touba ñu liir ko ci sa kanam mu feeñ ci say jëf da ngay mel ni Moustapha Ndiaye day ab jànkatub xasida bu mag doon ndaw dem daara jàngi alxuraan ba mokkal ko ñëw jàng métier bokk ci réew mi doo ko gis fenn fu ñuy ñàkkalee fayda nit te nit saa boo ko fekkee ci palaasam naw ko kon ndaw ñi benn jàngale rek la ñu war a am muy xool ci sëñ Moustapha Ndiaye xasida xale bi nga xam ne moo dëkk Touba teenu maam Cheikh ñëw Ndakaaru yàgg fi loolu boobu ba léegi nag kenn mësuñu koo gis mu ne moo ma def wala moo ma wax jàng xasida ni ko sëñ Mor waxee ñëw toog këram programme yi saa bu ñëwee mu woote jàng ji ko ñëw toog waaye kenn mësu koo gis foo xam ni boo gisee ndaw di nga ko ñàkkal fayda boo ko xoolee jëmmam rek da ngay xam ni kii liggéey rek la xamul lu dul liggéey ñun nag li ñu mën mooy ñaanal ko suñu borom guddal fanam wéral ay cëram ba liggéey bii nga xam ne gisuñu ko ci ku dul moom mu dem ba nga xam ne day employé ay 1000 personnes loolu rek la ñuy ñaan yàlla suñu xol sedd na guy nag bég nañ lool ci moom. jërëjëf ñu ngi nuyu ñëpp di nuyu ñi ñu seetaan di nuyu jëmm ju tedd ji taxaw moom miy liggéey lii mais moom dafa ñëw si këru coopérative fi nga xam ne këru création ndax kër gi borom bi fi nekk yàlla borom bi moom kër gi yàlla dafa def mu jénn àdduna yàggul moo tax li ñu koy waxee sawaay ne ko yow waa ji dafa dem parce que moo tax mais ñoom naa bu ñu fekkonte woon fii waaw fii kër gi sant la kër créateur la fii lépp a fi am menuisier métallique menuisier bois aluminium lépp a fi nekk lépp parce que li nëbb moo ëpp lu feeñ côté aluminium bois lépp quincaillerie lépp am na fi wàllum bâtiment daal wàllum bâtiment lépp la soxla rek am na fi macha allah. sëñ Omar Ndiaye sëñ Badara sëñ Issa sëñ Mor Gueye ak sëñ Modou mu baax mi doon kii léegi ndax wax dëgg yàlla lii dafa am solo tey dafa rafet ndax nit ki da ngaa war a ne ci loo xam ne ku la gis dana la ci naw bu ëllëgee boo ko wooyee pour mu ñëw seede la sax da ciy sawar waaye bu ñu la xamee ci leneen boo xëyee bëgg a woote kenn du la wuyu waaw ñoo ngi jaajëfal ñëpp di la jaajëfal yow Birane yow mi nga xam ne yaa bàyyeekoo fii ba caaro yow it dagg sa liggéey bépp
ñëw rek ngir jàpp ci liggéey bi waaye yàlla na yàlla defal leen jàmm defal la tawféex defal ko mboolem ku ñuy déglu mbaa nga ñuy seetaan. waaw sëñ Birane loolu de xam naa moom est-ce que du sëñ Omar moo ci gën a mën a sori ndax man wàllu état ak yooyu man dama cee xamul lu bari état moom yàlla dogal na man dama cee jéematu dugg moo tax xam naa sëñ Omar la ñuy jox mu am lu mu ci sànni waaw. waaw loolu nag dafa mel ni yegseegul te lu ñu intéressé la nag ndaxte mairie bi nga xam ne moo yor fii maire Sicap moom la ñuy njëkk a interpellé mu jàppaleel ñu ndaw li nga xam ne xëyul di taxaw kenn di ñaan kenn. actuellement fii ñuy waxee yow ndaw ñaa ngi fees dell ci mairie yi di wut ay aide tabaski ak yeneen Moustapha moom mi ngi ci bërëbam di liggéey di wut ñu mu employé ngir liggéeyam fii may wax ak yow mi ngi wut ñu ko pentiral ngir mu mën leen a fay ci lii muy liggéey kon mairie bi la ñuy interpellé mu jàppaleel ñu ko ak état bu Sénégal xam ni kon ndaw ñi ñenn ñaa ngi bëtt géej gi waaye moom bokk ci moom mi ngi fii di liggéey kon nañ ñu ko jàppaleel bu baax a baax ñi ngi koy woo rawatina maire Sicap bi danañ def ay démarches fexe ba mu xam li ñuy liggéey ak état bu Sénégal ñëpp rek.